dañu dégg ni am na ay jullit yu descendi Éthiopie ne ñoom it war nañoo taxaw dem Éthiopie. moom ak laqad abta alayna Usayd ka demoon tara ma sanaa birrajulayn ay doomi tant lañu mu ngi naan ñun de suñu waa ji demoon yéex naa ñëw waaje nag ñëw na. ma ahsana hada alkalam kii nag mooy ماذا تصنعون ibnu Xusayr nee na إذا أردتم أن تدخلوا في هذا الدين ndax dégg na ci Musab ibnu Umayr mbirum tawxiid mbirum ragal yàlla mu ngoog moom ak Musab وتطهر ثوبك mu laaj naka lay dugg ci diine ju bees ji waa ji daal di ne ko ni sangul ba set soppi say mbubb yu tilim yi yëpp solaat mbubb yu baax seede ni yàlla kenn la seede ni Muhammad yàllaa ko yónni muy Muhammad alayhi salaatu wa salaam loolu nag moom lay duggee ci lislaam waa ji daal di ne loolu nangu naa ko te dinaa fexe ba samay nit yëpp dugg si waa ji nag bu ngay dellu ca grand place ba mu jógee woon doomu tantam ji nga xam ne ni moo di Asad ibnu Zurara nee na waa ji ma gis ak kanamam ja mu àndoon ba muy dem day kanam ga mu demee woon ñëwewul kanam googule bi muy dem dafa àndoon ak mer ne bu ma demee fekk ñiy wax ci diine yàlla ak di woote fii dinaa leen duma waaye ba mu demee gis ngeen la mu ko jëlee waa ji ci des di doomu tantam nag di Asad ibnu Zurara moom it moom dem na waa ji nee na ko demal seet rek léegi nag ñu dellu ci Musab ibnu Umayr Musab ibnu Umayr mu ngay waaraate di jàngal nit ñi ak ragal yàlla mbokk mi toog dal di koy déy ne ko gan ñëwati na am na ku fi ñëwoon léegi day yàlla fexe na ba mu tuub waaye keneen ñëw na ki nag moo di Asad ibnu Zurara nee na yéen a ngi sànq nit ñi ñëw fii dugal fi diine ju bees di doxloo nit ñi di soppi xelug nit ñi góor gi ne ko bul gaawtu borom xel nga toogal boo toogee déglu lu la ci doy nga jàpp loo ci doyul nga dem waa ji tàng xol moom it bi mu tàngee xol Musab yi tamit delluwaat wax ko la mu waxoon Usayd nee na ko te nga toog boo fi déggee lu la neex nga nangu ko boo fi dégg lu la neex ñun ñu fab suñuy bagage ñun dem ci beneen dëkk boo xam ni foofu la ñu mën a dégg suñuy wax mbokkam mi dal di ne ko ni borom xel nga borom xel day def jëfi borom xel kon nag li nga nar a gaawtoo yëpp toogal déglu rek mbir bala nga koy weddi da nga koy déglu mbaa nga gis ko waa jàng fa toog ca Musab ibnu Umayr lu muy mujjee kii nag moom moo doon Usaydu moom moo jëkkoon dem te tuub léegi nag ñu ne kilifa gi mu ngi ñëw kat ki demoon dikk na waa ji daal di ñëw ne waaw nu ngeen ma gisee ñu ne ko yow day gis nañu sa mbir mu am solo la waaye ja nag nee na leen yéen ngir bani Abdul Ashal xam ngeen ni man maay seen kilifa waaye nag kilifa gi dootuma ko nangu mukk léegi lu dul ngeen dugg ci diine yàlla kon kooku xol ba làpp na ci lislaam loo tax na waare daal di ne yàlla na yàlla saxal waa ji ci li mu nekk te muy gëm yàlla waaye nag yàlla bu mel ni sama waaja fi muy naan yàlla bu mel ni sama waaja rek Adi daal di ne bu xeet ñëw ne ko déedéet na waara ne ko waaw yow noo fi ñëwee gëj na ñoo gisee noo fexe ba dikk mu ne ko man day dama ànd ak ay caravane yu doon génn di dem rek waaye booba nag xam naa itam fi nga nekk te ki ma ko tegtal moo di Salmaan moo di ma ñëw Adi yu itam ne ko ñëw gi ma ñëw yi tamit xam naa ni réerewuloo li Saara def lépp pexe ya mu doon tëral waaye nag am na lu ma naqadi bala Adi yu moo di dégg naa la ngay wax di léegi kii day tuut niroowul ak sama waaja Adi yu di ko netti di nag ne ko wax nga dëgg di ngay naan kii niroowul ak sama waaja xëy na da nga yaakaar ni man ni dama duggoon ci diine génn ci xëy na ñii day duñu dugg ci diine di ci génn waaye nag sama mbir ak mbiru ñu waruloo leen dendale na waar ne ko li ma wax dëgg la ndax yow ba nga duggee ci lislaam da ngaa sikki sàkk ba nga sikki sàkka génn ci lislaam say nit topp la ca Adi yu nangu daal di ne ko ni ñii dëgg a tuub léegi di Asad ibnu Zurara ak Usaydi ibnu Husayn ñooñu meluñu ne man te ay seeni nit meluñu ne samay nit ndax xam nga ni ñii di waa Madina te ñu tuddi Yasrib ci jamono ji ñoom du ñu soppeeku ndax ñoom nitu teeru lañu ñun nag nitu àll lañu suñuy nit yi soppeeku dafa gaaw ci ñoom waaye fii gaa ñi fi nekk ku ci xas ba tuub rek tuub gu sax tuub gu wér ngay tuub kon loolu la Adi yu setal ci deram
li ko Nawaara doon tuumaal naan ko dangaa weddi woon léegi nag waxtaan woo xam ni woo am solo mooy dox diggante Nawaara ak Adi نوار أتقبلينني زوجا؟ loolu moo tax Adi nee na ko ndax bëgg nga ma nekk sa jëkkër dama laa bëgg a takk Nawaara. إني رغبت في قضاء بقية عمري Nawaara ne ko في سلام man مع nag نفسي dafa mel ni ki sama genn wàllu dund daal dama ko bëgg a desal ma mel nii ma mel toppatoo sama bopp toppatoo sama dund. ليس عندي نساء. te itam yow it da ngaa amee ay soxna. أبيك Adi ne ko ko wax ne am na ay soxna Nawaara ne ko بل sa papa سرقتهن جميعا. bi mu dee dafa bàyyi ay jabar te ci aaday arab ku sa bàyyi woon ay jabar yaa koy doon ndax ñoom loolu rafetoon na ci ñoom mu ne ko man day sama jabaru baay yëpp bàyyi naa leen ñu dem seen yoon mu ne ko kon nag da ngaa toog nii te amoo jabar loolu la ko Nawaara laaj. فكم عندك من الإماء والجواري؟ waaye nee na ko boo amul jabar ñaata ay jëbeer nga am ay jaam. كل رجل ذي سعة mu ne ko لا nag يخلو mbir moomu kat bul defa ni man maa ko ولست jëkki بدعا yàgg na fi بين arab رجال yi العالمين. dañ daal am jabar ci jaam ñu dul arab yi ndax boo demee ci société romaine yi tamit daan na fa am kon nag loolu moom defe naa ci. أما الزواج ما شأن الزواج؟ léegi nag Adi yu ne ko mbir daal سببا للقرابة li am moo di ne والارتباط بذوات takk rek. النسب فحسب Nawaara ne ko waaw takk yow lu la ci dugal والطيب للولد. ndax pour gën a dëgëral bokk la wala pour am ay doom wala pour bànneexu ci ki nga am jabar. Adi yu ne ko فإذا كان الزواج lépp ngi ci للمرأة biir. مكانتها دون مكانة الرجل فهو لتكريم Nawaara ne nag عادي bu fekkee ni nag ak jabar da ngeen koy إذا am عقدت عليه suufeel ko ba du am benn martaba wala mu tegu ci suufu góor loolu day leneen قد la. أخذك معي Adi yu ne ko li fi nekk daal moo di jabar dees na ko am ngir dëgëral mbokk gu dox si digganteeg moom dees na ko am ngir am ci doom dees na ko am ngir yi tamit yàlla wër ما من na ci امرأة من bànneex ci دياركم ndaw تراني léegi nag Adi yu ne ko man dama la bëgg sax yóbbu العبد takk gi mel na ni ki Nawaara سوف am na يغير accord de الإسلام principe كله. mu ne ko nag léegi dama la bëgg yóbbu ألا ci sama ترى أن الإسلام réew maanaam ca بعد أن àll ba انتشر في بيوت الأوس والخزرج léegi nag Nawaara ci boppam am na lu mu ciy tiit nee na ko man day nga takk ba yóbbu ma say biiri mbokk damay ragal ñu tuumaal ma dañ ma tuumaale woon daan ni njabarkat la waaye nag am na lu xew. Adi yu ne ko dëkk bii nga xamee ni moom nga bëgg a nekk yow ma takk la bàyyi la fi te man bu ma sañoon takk la yóbbu la dëkk bii في حي dañu fa مريب bàyyi لا أحد فيه يؤتمن te amoo fi kenn kat te itam nar nga fekk bu ranke ndax yaa ngi ci kër goo xam ni بل تحتمين dañ la faa fat rek muy kër Isqiya benn nekk la fa نساء am. الحي جميعا غدونا مسلمين Adi yu itam li mu waxee loolu Nawaara waxoon na ko sànq nee na ko réew mi boo bëgg. mu dem am ñu ko gëm ba tey jii nag gis ngeen li fi xew kon nag mbir yi doy na waar loolu la Abu Sufyaan dal di wax Abu Lahab tontu ko ne man nag xaw ma sax lu ci xew waaye nag dégg naa ñuy dem di tuubi ku mel ni Abu Salama waxoon nañ leen ay mbiram ci film bi weesu وشارطهم وبايعوه ñooñu ñëpp dem nañu fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala boog انهم بايعوه fekki l'islam ndax yonent bi génnagul Makka waaye ay nitam dem nañu Madina سائر مكة بدأوا يتسللون mu ngokkoon Abu Jahlin nee na li ma ci naqadi sax moo di waa Makka am nañu fi commencé génn di daw di seeti seen mbokk ya nekk ci Madina kon dafa mel ni yonent baa ngi rawale ay nitam loolu day أبو am na عبد fi الله وامرأته mu ngay lim ñi dawagum رجعت الليل nee na Abu Salama لا ومع doon na daw الساحرة ñu jàpp ko ak jabaram ak doomam téye jabar ji téye doom ji waaye Abu Salama moom daw na ku ñu naan Layla ñu naan Abu Abdullah ñu naan sax Zinniira te ñu koy tudde Nawaara moom it daw na ba génn dem ca Madina. فهل علمت بفرار ابنة الفرعة بن عزيز kii di Abu Sufyaan nee na ko li ngeen di lim day bari na waaye nag xam ngeen ni خرجت ابنتك ñun sax suñuy doom yi ak suñuy njaboot am nañu ci daw jóge Makka ndax dafa mel ni kii yonent baa ngi rawale ay njabootam. هل هم إلا كما نقول قل من قل
ki nga xamee ni moom moo di Utbata daal di ne yéen daal da ngeen gaaw a tiit rek waaye ñi nga xamee ni minorité li ñu néew lañu amuñu doole bu ñu dawee lu bu ñuy wàññi Abu Lahab daal di jóg ne ko am nañu xaalis am nañu alal am nañu pexe kon nañu yónni suñuy espion ñu dem di ñu seetal fan la njabootu Muhammad toll ak fan la ñuy gisee ndax am nañu xaalis bu ñu jëndee ay espion ndax espion du dara lu dul fay ko rek mu dem defal la sëb liggéey. Abu Sufyaan dëgëral na loolu nee na kon d'accord naa ci ñu yónni ay espion ñu ñuy seetal suñuy mbir yi fu mu toll ci diggante ñun ak Muhammad ndax espion moom mën nga ko jënd ci junniy dinaar wala ci ñaari junni rek. Utbata daal di ne fay ay espion ñu ñuy seetal Muhammad ak nitam yi daw Makka di dem Madina day loolu day dana metti lool ndax yi tamit ku nekk joxe xaalis pour ñu wut ay espion loolu wax dëgg yàlla metti na waaye seen xel dem nañu ci Ummu Jamil. Ummu Jamil moo di jabaru Abu Lahab. Abu Lahab jabaram ku bari pexe la ñu ne ak neexoon mu teew fii mën ñoo yokkal xel waaye nag Ummu Jamil la ngay nelaw ñu seet moom mi nga xamee ni gaa ñi yàkkamti nañ ko ndax moom mooy jigéen ji nga xamee ni ku bari pexe la naka lay def. Ummu Jamil mu ngi tëdd ci lalam di nelaw waaye nag am na gént gu muy gént lii ngeen gis nag gént la. Gént gi jaam bu góor bi ñëw na ci Ummu Jamil ne ko lu tax nga rey ma lu tax nga bëgg maa rey lu bokk ndax yow mii day yaa ma booleeg Saara xam ngeen ko góor gi digganteem ak Saara ci film bi weesu xamoon ngeen ko kon ndekete yàgg naa xaritoog Saara waaye ci gént gi Ummu Jamil la ngi gis ne waa ji nee na ko lu tax nga boole maag Saara mi nga xam ni lépp loo xam ni coono la moo ma ko teg waaye nag yow tamit dama lay laaj yow Ummu Jamil lu tax nga bañoon Xadijatu moo di soxna si yonent bi alayhi salaatu salaam génneen adduna mu ne ko waxuma rek bi muy dund da nga ko bañ waaye da nga ko bañ ba muy dee waaw li nga ko bañee lu mu doon ndax taaru Xadija taxoon nga bañ ko wala soxna bi mu nekkoon soxna si yonent bi taxoon nga bañ ko wala li mu nekkoon jigéen ju laab te sell moom Xadijatoo tax nga bañ ko wala li mu bari woon alal moo tax nga bañ ko soxna si ne ko lii nga wax yëpp ci li tax ma bañ ko ci la moom la koy laaj benn par benn muy naan ko waaw waaw maa bañoon Xadija mu roog nee na ko kon dafa mel ni ki sa jëkkër ji nga xamee ni moo di Abu Lahab di bàyyi tax ci yonent bi xanaa kañ li nga xamee ni yonent bi nga xamee ni doom la ci sa jëkkër dafa takk Xadijatu moo la metti ak yeneen mu ne ko loolu lépp ci la bañ naa ko bi muy dund moom Xadijatu bañ naa ko bi muy dee moom Xadijatu te li ma gën a tax ma bañoon Xadijatu moo di li mu seeg Muhammad ndax Muhammad sama jëkkër bàyyi la ci moom gis ngeen kon Ummu Jamil ndaw si ne ko loolu tax na ma bañ Xadija waaye nag ku góor ki nee na ko Ummu Jaadar moom mu doon njabarkat bi te doonoon sa waay nga ko doon liggéeyloo xam nga ni kooku moo ma booleeg Saara te coono bii ma nekk yépp man nii di jàmbu góor bii Saara moo ma ko teg kon nag bu ma jotul ci Saara jotuma ci Ummu Jaadar ci yow nii lay jot sakkal la pexe loolu la Ummu Jamil doon gént ku def lu bon kañ boo tëddee gént ko ba nga koy jot Abu Lahab dal di ñëw gannaaw ba Ummu Jamil yuuxoo ci ay gént dal na ko ni looy yuuxu waaye nag am na sax mbir mu xew moo di ne dégg nañu ne Muhammad a ngi ci mbir yu rëy ay nitam a ngi tërali pexe di daw di génn réew mi waaye nag sama mbokk yaa ngi fi Abu Sufyaan a ngi fi Utbatoo ngi fi yow la ñuy xaar ñëwal wutal ñu ay pexe ci Muhammad ak i nitam Ummu Jamil jóg na di seeti mbooloo ma ca saal ba kon nag ba ñu yegsi ci Ummu Jamil ak waa gaañooñu Ummu Jamil moom am na lu ko tiital mooy géntam Ummu Jamil ñëw na moom jabaru Abu Lahab gaañi ne ko nag tëralal ñu pexe ci Muhammad ak mbooloo mii ndax yow yaay meer pexe mu ne leen man nag tey jii du ma ko def du ma bokk ci seen pexe kon nag loolu dinañ ci dellu si Adi yongo ak xale bu jigéen bu ñuy naan Salma
Salma mi ca kër ga mu nekk foofa la na war a nekk waaye léegi nag Adiyu ne ko man day dama ñëw rek doon ànd ak ay gawar yuy dem ma romb fii dal di fii jaar seet si leen léegi nag Adiyu ne ko bu leen fàtte ni Adiyu mécceem dëgg-dëgg moo doon bu doon ci jamono ji ñu ne garde corps la ñu daan joxe seen alal di mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda